salaamaaleykum yéen waa Sénégal asalaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen a ngi bàyyi xel mu sell mi TV tey ñu indi leen nouveau programme bu bees tàq Sénégalais yëpp doon ko xaar ñu indi leen programme bi nga xam si mooy wane li nga xam ne si mooy les jeunes talents du Sénégal ñu indi leen ki nga xam ne si mooy doyen mu nekk jeune talent nekk xale nekk doomu Louga nekk doomu Ngig Fall Sénégalais yëpp di ko bàyyi xel ngeen ànd seeg Cheikh Fall Alliance DJ Boubs fii ci xel mu sell mi TV doyen maa ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay Cheikh waaw di nuyu sa cameraman yi di nuyu waa xel mu sell TV yëpp waaw di nuyu aussi fi ma jógee waa Grand Dakar di nuyu sama waa village Ngig Fall waaw di la wax kontaan naa si invitation bi vraiment di dafa doon lu rëy si man sax waaw di leen sant di leen gërëm aussi waaw dafa dëgg yàlla. doyen lan moo la dugal ci wàllu comédie lan moo la dugal ci artiste tey ñu indi la fii laaj la pour wane la pour Sénégalais yëpp di la bàyyi xel. waaw gannaaw loolu dañuy sant di gërëm aussi di leen saluer waa mouvement 100% pro yëpp nga xam si daanaka fu doyen ak yàlla ak ñoom la quoi waaw affaire bi nag li ñu dugal si aar bi nag mën naa ni lu yàgg la aussi te mën naa ni du hasard sax waaw vraiment bi ay programme lañ daan def yu ndaw di saluer waale Cheikh kii nii ko defal ak Mame Cheikh Kra daanaka ñoom ñaar ñoo ko ubbi woon sax après ma fekk si leen si mu nekk war na def di nga maam 4 ans si ren incha allah. waaw mu fekk ñu nekkoon nag benn programme yoo xam si dañ ko doon invité yooyu dañ ko doon organiser après si la déggante ak ñoom waaw ñu ma dikk aussi ñu yaatal ma si vraiment ñu joué pour une première fois après macha allah mu jàll ñëpp di ko waxtaanee après ñu ne nag comme que def na nii waaw buñ teggi suñu tànk waaw nañ gën a doxal après ñu def ko programme annuel chaque tabaski ñuy door ay festival comédie show dégg nga ma waa dëkk bi yëpp di màggu di ñëw affaire yi neex voilà moo ñu lancé quoi bañ egsi fii nii wax dëgg yàlla. ñaata ay émission yi am si mas nga koo def ay théâtre yi am mas nga koo joué lan ñaata bis nga def. waaw festival comédie show yi ñu daan tourné nag def na bii passé moo nekkoon suñu 4e édition 31 décembre bii passé nii mu nekkoon 2021 bi voilà def nañ 4 programmes waaw parfois nag daañuy def sur scène yu ndaw quoi yoo xam si bokkul ak programme annuel yi yooyu mas naa joué lu ma 3 laa si mas a joué wax dëgg yàlla mais comme ça niñ ma dalalee léegi c'est la première fois nag muy doogay am waa xel mu sell TV di leen siy gërëm bu baax a baax nag. bëgg nga may ma tuuti ci doyen ci benn épisode bu xaw a gàtt rek nga wane sa bopp pour internautes yi di seetaan xel mu sell mi TV nga indil ñu benn ba nga xam si Sénégalais yi daañu xam ne yow mi vrai doyen la quoi. waaw gannaaw bañ leen nuyoo wax fa dëgg fa yàlla di leen sant di nuyu di nuyu mbokk ya ma jógee mbokk Ngig Fall suñu quartier Ngomeen di nuyu gannaaw ba may doone doyen maa ngi nuyu sama doomu ndey per wax fa dëgg fa yàlla per daa mas a def toj ndax daa fekk jabaru commissaire mu fekk ko cib tali mu jiñ ko caga yóbbu ko commissaire te commissaire baa nga sa commissaire ba per daa di jël jabaru commissaire dégg nga maam andil ko commissaire ni cap caga la te tali bi laa ko fekkee muy jaay boppam laaj naa ko per xam nga damay wax rek naan ko commissaire kii laaj naa ko carte de naissance amul ma laaj ko kayitu juddu amul dégg nga maam amul benn carte buy firnde kii nii li ab caga bu mag la maa ngi ko jëlee fii si tali bi te amul benn carte dem ndeke mu wax ba yeggal ba geex commissaire bi daan ni ko jërëjëf per yow li ma doon sàkku yëpp daa mel ne yàlla dama ko yombalal waaye ba tey néew ko kii sama soxna commissaire ba daa jël ndaw sa rek dem ak moom per nag loolu def ko kaa dégg nga maam mu naa di waa doyen di ko per lu mu ne ko doyen lu tax ma jàpp saab caga andi fii commissaire di yóbbu saab caga man burul dara ñaati at a ngi nii sama soxna gaañoo xanaa burul dara sax moom man maa yërëm bàyyi mag sama caga ndax xamul fu ma toll si sonn man budul dara li si jaadu xam naa ko te naa ko def man li si jaadu rek laay def li si jaadul ma ba ko waaye budul dara damaa war a bàyyi sama caga doyen ni ko xam nga per lu mu ni ko doyen lan la danga maa war a jàppale mais daan ba lumu mu ni ko li nga doon sàkku si grade yëpp nag yàlla xëy na la ko defar tey mu ni ko waa amin waaye burul tax mu yóbbu saab caga damaa war a bàyyi sama caga doyen ni ko per danga may déglu da gis nga yow mas ngaa gis jabaru commissaire per ni ko jabaru commissaire kooku février amoon na doom ma dem fa après août septembre amoon na doom ma dem fa décembre janvier amoon na du novembre si la amoon seex yi waaye ni ko waaw ci la juróon seex yi
boobu demoon naa ci ngettali mu ne ko waaw kay kooku ni nga ni nag moo doon def ba doon jur doom yu bëri yooyu moom nga jiñ caga noonu koo jabri commissaire par di ko lan Duha nga ni ma kan moo jabri commissaire Duha dama dangay wax rek man ni la per li ma lay wax dégg nga ko bu baax a baax kooku nga jiñ caga moo tax commissaire am mere koy bëgg rey te xam naa bu dikkee dana la jox sëri ca bu duun Duha ni ko dangay wax rek waaye Duha waxal waay kon de nag kan tey moom ak a fekk per commissaire moom c'est terminé Duha nu may def mu ne ko xam nga nooy defee pour noppal sa bopp jir yaa nga ne ubbil ni ca ràpp sa bopp ca biir waaw bu ko di nga xam si dégg nga maam bu ko léegi yëpp nga mucc si loolu kese la ci mën a génne Duha ni per ni ko loolu kay wax Duha doo ma ko wax ñaari yoon Duha kay tëj ma ni la wallahi du ma la tëj dama nga ndox sa bopp ci biir prison yi mais ko waa Duha bu commissaire ñëwee nag lu gën a xam boote doomam wasalaam waaw di ko gërëm nag moom Duha sama doomu ndey wax dëgg yàlla barki dee moo njaay la ñëw suñu côté dëkk woo ma ni ma damay jouer sàkkal bëgg naa nga ñëw ñu def ab diwoo bu ndaw sax waaye diwoo ba nam ko waxee woon mu ndaw noonu ndawul tax diwoo ba mu mag la macha allah di ko sant di ko gërëm wax dëgg yàlla ku baax la moom Duha. boo xoolee man ni daanaka toppandoo ma Duha kese wax dëgg yàlla dañuy toppandoo Yoro Sow e kaaw min ko pullo min ko alpulaar pire boo xoolee ñu ngi jógee championnat Daaru Jolof man mi football naa foofu championnat foot boo xoolee sama fii nii côté taat bi nii dama defoon faux pas boobu moo tax sax ma bàyyi football boo taxoon ma bàyyi football après si laa bëgg a dugg si comédien bi ma ni naay roy pullo som samba kaaw di ko toppandooro wax dëgg yàlla bu ma koy defee ba léegi nag maa ngi si gis l'avantage waaw nekkul li après dañuy roy si bu neexee dañuy dem si Mauritanie wax dëgg yàlla ñu dem kër ñoom laxle baabu foofu ñu def zirika naan lekk laxas xam nga boobu day baax bu waax soo nga xel li nga naan wallahi la di nuyu nag baax Halima Sall TV wax dëgg yàlla day ñu ngi def liggéey ba am solo wax fa dëgg fa yàlla yéen wax site YouTube bi dee leen ko jàppale ku vi mu def abonné mu daal laal j'aime laal commentaire aussi mu partagé wax fa dëgg pourquoi dafay nag affaire yi mën a egg fa sori parce que Halima Sall TV seen yëf la te yëf Sénégal yéen si mën a jàpp mu kawe wax dëgg yàlla di leen ko wax ngeen def ko noonu jaaraama yéen yàlla da leen di dafa xoolal da ngeen yegg fa sori wallahi la da ngeen egg fa si semaine bi foofu te bu ngeen fa yeggee ku leen jàppale lu bu leen ko yégal man de bu ngeen eggee ne ngeen ma yégal bu baax a baax ndax Sénégal yi gën na ma xam wax dëgg yàlla gën a ram ràññee naa laxle baabu wallahi la de kontaan naa si grand bi nag wax dëgg yàlla kii la grand bi baax na gis na mbëggala bu mu am si man cafeele bu mu am si man yëkk bu mu am si man wallahi la mu bokk nekk renaissance man ma bokk 100 moom mu bokk renaissance ñu nekk ay frère wax dëgg yàlla di def lu am solo biir ngekk faal xam nga loolu nekk lu yomb ay xale yu ndaw wax dëgg yàlla buñ jógee ñu ngi def loo xam si day avancé loo dëkk bi di seetal dégg nga maam dugg ay festival comédie soo way yoo del lembo dan tan xam nga diggante pëlek naar yooyu yëpp dañ koy joué ko xam nga loolu dafa nekk lu rafet te adduna bi wax dëgg yàlla dafa amul solo ñun ñu nekk naar pël séeréer tukulóor Allah fii yëpp benn la nañu rafetal rek incha allah xam nga adduna bi jeex na ba pare kon nañu wax sukkara rek ñu def si rek ñu tëmbal tuuti sukkara nekk ñu yëngal naan ajiwul sax galas wallahi la seex kontaan na wallahi. merci beaucoup yéen ñi nga xam ne si yéen a ngi seetaan Xel mu Sell mi TV tey ñu dalaloon ki nga xam si mooy doyen képp ki nga xam si nag da nga bëgg a contacter Xel mu Sell mi TV ci ay programme dañuy def lu mel ni ziare annuel Xel mu Sell mi TV dafay dem nga mel ne da nga am ngénte wala nga am xew wala nga bëgg a wane sa place ci lépp lu jëm ci wàllu publicité mën nga jokkanteeg Xel mu Sell mi TV ci 77 675 55 81 wala nga woo leen ci 70 332 37 26 wala nga woo 78 167 04 27 képp nga xam si da ngay bàyyi Xel mu Sell mi TV boo leen contacter ci numéro de téléphone yooyu rek daañu fa teew daal lay defal ay programme yu mucc ayib tey nag ñu ñëwal leen ci seen émission bu am solo dalal ki nga xam ne si mooy doyen nekk ki nga xam ne si jeune talent la di wane boppam njàmbur gépp bëgg ko muy roy doyen mu nekk xale bi nga xam ne si macha allah ñëpp dañ lay bàyyi xel. dëgg la di leen wax nit ñi wax dëgg yàlla aw ma seen fay gis naa niñ may jàppalee aussi bu nekk bàyyi mi ngi lay encouragé bu soñoon nga yegg au niveau bi mais di leen wax incha allah affaire yi moom jarul yàkkamti ndànk la comme que dañ ko boole suñu métier mënuñu fee bàyyi métier mi concentré aussi mais incha allah luñ ci war rek ci def ko ba pour bégal nit ñi daañ ci taxaw bu baax a baax ba ñëpp kontaan ñun daal li ñu bëgg mooy di leen bégal te incha allah rabbi loolu lépp dina am. lan ngay ñaanal Xel mu Sell mi TV ci programme yi nga xam si indi nañ ko Xel mu Sell mi TV nekk une nouvelle télévision sur YouTube Instagram Facebook ñëpp di bàyyi Xel mu Sell mi TV ci ay programmes yu mucc ayib tey ñu indil fii pour def ak yow une grande interview fii à Dakar Kër Massar
tey lan ngay yokk Xel mu Sell mi TV. waaw Xel mu Sell mi dama leen di wax nag sa kaw sa kanam parce que wax dëgg yàlla doorte bi maanaam du yomb quoi mais incha allah ngeen gëm seen bopp rek waaw tey dëggal incha allah rabbi da ngeen dem ba fi site internet yu kawe nekk da ngeen fa àgg bu neexee borom bi di leen wax liggéey bi nag buy door waaw dina metti aussi waaw dina yàgg lool sax mais yoonu ndaw du gaaw waaw mais incha allah da ngeen di boole xel yi tàppe xol yi rek incha allahu rabbi yàlla dana leen jàppale bu baax a baax yàlla defal jàmm rek dama leen koy ñaanal quoi waaw ngeen dund waaw fi lii seen ambition yëpp waaw ngeen atteindre ko quoi waaw egg fu kawe fi seen morom si yëpp àgg. merci beaucoup kon yéen ñi nga xam si yéen a ngi doon bàyyi seen émission les nouveaux wane ñi nga xam ne si mooy les jeunes talents ñu indi leen fii nii ci Xel mu Sell mi TV ñu indi ki nga xam si mooy doyen bu leen fàtte nag di partager suñuy émission ci YouTube bi ci li nga xam si mooy groupe WhatsApp yi lépp rek di leen partager li nga xam si mooy Xel mu Sell mi TV ci ay programmes yu mucc ay kon Sénégal yi tey lii lañ leen indiloon ci Xel mu Sell mi TV nga daal di gërëm ñi nga xam ne si ñoo la accompagner ba nga agsi fii nga agsi. waaw di gërëm di sargal aussi suñuy ñaari waajur dafa dëgg yàlla sonn nañ si loolu ñoo si ñun trop sax wax dëgg yàlla waaw di nuyu aussi ñi ma leen doon wax mooy mouvement 100 pro ñoo nekk nii. programme annuel bi may wax ngeen koy dégg ñoom ñoo koy organiser chaque année di nuyu suñuy frère aussi suñu grand frère moom mi si la bokk waa mouvement renaissance waaw di nuyu suñu waa atelier waaw di nuyu sama patron ñoom bàyyiwuñ kenn dañuy bañ a lim quoi boo limee doo matal macha allah waaw di nuyu ñu sonn si ñun ñëpp vraiment gis nañ taxawaay di leen wax incha allah jàpp leen too bàyyi rek incha allahu rabbi bu neexee neexal leen yéen ñëpp bu neexee neexal yéen ñëpp di leen ñaanal aussi yéen waa Xel mu Sell TV yàlla eggale leen fu kawe sax. merci beaucoup yéen waa Sénégal yéen ñi nga xam si yéen a ngi doon bàyyi Xel mu Sell mi TV ñu indi leen ay programmes yu mucc ayib di nuyu sama caméraman yi ma jàkkaar lool di nuyu ki nga xam ne si mooy sama technicien ñu koy wax Codé mu nekk ki nga xam ne si dafa teg une programme bu mucc ayib ñu koy wax Xel mu Sell mi TV kon yéen waa Sénégal na ngeen ñu xaar ci YouTube bi ci Facebook bi ci Instagram bi ñu ngi leen di indil ay programmes yu mucc ayib bii nag moo nekkoon suñu premier numéro Cheikh Fall Alliance DJ Box di leen bàyyi xel toujours bu ngeen amee lu mel ni ci ay wàllu publicité bu ngeen contacter Xel mu Sell mi TV dina fa ñëw mu fekkee da nga bëgg caméra yi teew di nga ko am bu fekkee da nga bëgg ñu defal la benn play off di nga ko am lépp la nga xam ne si dafa jëm say programme boo woowee Xel mu Sell mi TV seen numéro téléphone 77 675 55 81 wala nga woo leen ci 70 332 37 26 wala 78 167 04 27 kon yéen waa Sénégal Cheikh Fall Alliance DJ Box mi ngi leen di nuyu di leen xaar ci yeneen rendez-vous yu am solo tey ñi ngi leen indiloon ki nga xam si mooy doyen nekk jeune artiste pour képp ku xam si da nga ko soxla ci sa programme nga woo ko ci 77 70 780 49 60 kooku mooy doyen nekk ki nga xam si mooy toppandoo doyen sénégalais yëpp di ko bàyyi xel kon yéen waa Sénégal Xel mu Sell mi TV